Allô, oui. À l'adolescence, Michael quitte le Michigan pour Los Angeles. Dégueule. En 1974. Tchou. De goudouné, xalé 11 galal. Sam lepp sama papa gëna. Kenn du mom. Bëgguluma né. Musuma jamma dara mu dëgg ba ci Serigne Touba té duma né gulé. Mais bi ko waxé def nako. Damal jëli ma dem jëli. Ndaysaan. Wurna Yalla. Allô, oui. À l'adolescence, Michael quitte le Michigan pour Los Angeles. Dégueule. En 1974. Tchou. De goudouné, xalé 11 galal. Sam lepp sama papa gëna. Kenn du mom. Bëgguluma né. Musuma jamma dara mu dëgg ba ci Serigne Touba té duma né gulé. Mais bi ko waxé def nako. Damal jëli ma dem jëli. Ndaysaan. Wurna Yalla. Yalla.